أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلام على رسول الله وما والاه asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi mu leen ziar bu baax a baax bëgg naa poser rek ay question ndax ñun kat xeb nañ suñu xam-xam lool ci wax ci diine wala actualité ne nii lañu war a def ndax ay dongo lañ jàppe suñu bopp ba léegi ci xam-xam yépp donte li ñu amagun ci ak dund ak su néew ba ñu ràññee ba léegi ci lañ nekk mu njàngum diine ak lépp loo xam ne maanaam xam-xam bu am njëriñ la question bi wala question yooyu mu ngi gën a jëm ci tolluwaayu réew mi wàllu diine lim ci am ndax kat dafa mel ni xew-xew bi dañ cee jàng ci réew mi Sénégal ne diine am na ñum jaral waaye am na ñum jaral jàng ci itam ne diine ci réew mi daa mel ni nañ ko fi fooge woon na la amee doole ak nañ ko joxe cër daa mel ni yaakaar tas na ci bu baax a baax mbokk yi jamono ji ku ne ngi wax ci li nga féete ñu féete ci wér-gu-yaram gi ñu ngi ciy wax di wax matuwaay yi ñu war a jël ngir génn ci gutta gi ñu dugg naka noonu ñi ne ci wàllum politique ñu ngi ciy wax di ci xëccoo ko ŋaayoo ñi ne ci wàllu économie ñu ngi jaay seenu ceeb ñii di transporter ceeb bi ngir gañe ci ab xaalis waaye wàllu diine ji Sénégal daa mel da ci amoon ay naqar yu bari lool li ci mujj rek mooy fan yi ñu gis ay sénégalais ñaar yaakaar naa ci li ma ci jotagum ñoo xam ne dañuy woote ak yonent ak yu demee noonu ñoo xam ne dañuy jël kilifa diine yi di leen xas di leen saaga loolu di lu yaatu woon ci réew mi indi woon fi coow lu yaatu ay porte plainte ak lu ne am ci waaye lépp France daldi xëdeen ndax kon lii nga xam ne moo xew muy ñu ne wóob mbir mi dugg na ci réew mi léegi lan lañ njëkk a def dañ tëj jumaa yi waaw sans xalaat sans waxtaan sans dara wóob rek tëj mel ni loo xam ne maanaam ña ca nekkoon dañ caa tàyyi wala dañ caa sonn wala dañoo yàkkamtee génn foofa wala daal muy barab yoo xam ne daa sonaloon réew mi bokk nga xam ne jumaa yi daa mel ni niñ ci jubloo sax ak matuwaay yi ñu ci jëluñu ko ci corona bi waaw li ci gën a yéeme mooy mel ni waxtaan da ci amut am na nag mbooloo mu ñu wax ne ñoom ñoo jël engagement bi ci wàllu xam-xam mooy Ligue des imams xaw ma Ligue des oulémas ci réew mi waaw man nag li may laaj mooy atte boobu ci lan lañ ko tegoon atte biñ ci jëloon ci lan lañ ko tegoon ndax dañ ko tegoon ci yaqin ndax kat daa mel ni atte yi ci lislaam dafa am ay yaqiniyaat am ay zanniyaat ndax atte bi dañ ko tegoon ci yaqin ci ne ku dem ca jumaa ya wala jàkka ya mutlaqan da ngay am corona wala dañ ko tegoon ci njort rek bu dee ci yaqin lañ ko tegoon bu boobaa maanaam problème du am waaw bu boobaa problème du am kon bu boobaa mboolem jumaa yi ubbi ak jàkka ci Sénégal ak bitim réew di julli ñëpp corona nañu waaw nga xam ne dañu fay jaari tëj ko nag te xam ne coow lu jeex na débat ba fin de débat bu fekkee nag ci ay zanniyaat lañ ko tegoon rek njort ne ku fa dem mën nga am corona benn docteur yi wax leen ko te sax ba léegi nag ba suñ jonni tey ji nii déggaguma docteur bu ñu wane ne nee na nañ tëj jumaa yi parce que ku fa dem da ngay corona wala sax ci njort déggaguma docteur bi ci wax docteur yi ma ci dégg naa ñaari docteur xaw ma ñett ñoom li ñu wax dañ ne affaire yi yeggaguñu fu ñu tëjee jumaa yi ràpp ndax am nay pexe yu dox ci diggante bi waaw yaakaar naa docteur boobu nekk ndaamaatu doon chef ba dégg nañ mu àddu ci ak docteur Ousmane Gueye bu ma jumut léegi bu ñu indi woon ay docteur sax ne ñii nee nañu ku dem jumaa maanaam ku fa dem di nga am corona wala jàkk bu boobaa sax mu tane waaye loolu amu ci kon daal maanaam mbir mi liñ jékki-jékki tëj jumaa yi léegi bu dee ci
zanniyaat lañ ko tege woon njort. léegi am na jumaa yu doon julli te tënku ca li santé digle pour mën a mucc. yaakaar naa ba léegi Sénégal ba mu tàmbalee ba léegi wala ci àdduna déggaguma fi kaa boo xam ne dañ ne ci jumaa la jógee wala ci jàkka. waaye léegi kon loolu bu doon njort kon njort la naax saay na njort la wérut. waaw léegi fi mu ne li wér li expérience joxe mooy mën nañoo julli ci jumaa yi di julli jumaa di jullee juróom sàmm wanteeg la mu laaj ci sorante ga ci takki masque. waaw ndax tey jii nii rek wala démb maa ngi gis publication Al Jazeera waa Pakistan nguur ga nee nañu ubbiwaat jumaa yi di julli jumaa di julli juróom waaye ñu sàmm wanteeg diggante ñaar ñu ne mètre ak nangam def seen diggante naka noonu ñuy sol ay masque. sëñ bi def loolu te julli ak bañ a julli sëñ bi sore na lool. kon li wér te wóor médecin yi sax buñ ci fatwa woon mooy juum nañu. borom xam-xam yi ak borom xam-xam boo mënti doon boo ci fatwa woon ne ci njort juum xamal ne la nga fatwa woon juum nga ci. kon la cay war mooy rëy geeg gis sa bopp geeg yëpp ñu teg ko ci suuf te xam ne fatwa lu rëy la fatwa mooy yàlla bu doon wàcc alxuraan lii la ciy wax lii laa njort ne loolu la ciy wax te muy lu wér. alxuraan wala yonent bi bu fi nekkoon lii la ciy àtte yow nga nangoo jël palaasu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu rëy la mbokk yi. kon diine daa mel ni léegi nag dañ ne pat fi mu nekk daal la yonent bi waxoon rek ca seen waxtaan woowe moo xulafaay yi tey jii bu mbugal wàccoon danañ mbugal ñëpp ba mu des Omar. waaye ñi nga xam ne tey jii ñoo góorgóorlu def ci seen ijtihaad yu mat sëkk ku demee ni Cheikh Al Khalifa Mouhamadul Muntaqa lim ci def ñëpp di ko remercier ci mboolem tariqa yi ak képp koo xam ne amoo kiñaan amoo farfarloo ci yeneen association islamique yi. nga xam ne dafa toog ak ay borom xam-xamam jël la nga xam ne jël masala bi jël xadiya bi teg ko ci taabal ji jàngat ko jàngat yu leer naññ jël ci temps waaw nga xam ne moo ci mujj a wax li mu def nii fi mu nekk nii ba léegi déggaguñu yaakaar naa kaa boo xam ne génne na biir Tuubaa ci jumaa wala ci jàkka. léegi nag ñi nga xam ne dañoo jàlloon ca geneen wàll ga teg ko ci ay njort ak waxi médecin lii expérience la bu leer naññi comme xewee ba léegi mu ngi am nga dem ci yeneen réew yi ñu ngay julli. bari na ay images yoo xam ne ñu ngi ko ci wane waaw ñu ngay julli ca te sàmmanteeg wàllum kër docteur la ñuy wax. léegi tëj jàkka léegi rap toog julli juma amul ba ñetti semaine loolu fu mu tege léegi loolu la ñuy laaj ñi nga xam ne ñoo àtte woon loolu fan la tege waaw ndax léegi dañoo tëj ngir bëgg a tëj rek wala ndax léegi ñun tëj juma rek lañ mën a l'islam. waaw lislaam jooy na fi ba tey am na fi jafe-jafe bu ne nit ñaa ngi wootee yonent ñi ngi fooyee diine ji ñi di fo ñi bëgg a tëggi concert sax ñu ngi tëgg fi mu ne en secret ñu ngi fi wane am koo xam ne mu ngi tëgg ay kiyam waaw ñu sol ay masque yi nga xam ne lii ci corona bi la waaw léegi ñooñu loolu la leen jaral waaw léegi jullit yi ana jumaa yi lan la leen jaral ak jàkk yi waaw Serigne Samba Diallo mii fi jóge bu yàggut yal na ko yàlla yërëm bërki démb wax na ci lu leer naññ jàng mbir moomu ba bind ci wax na ne bind na ci te dina génn bu soobee yàlla naqarlu nag ko waaw wax ne waruñoo tëj jumaa yi fi mu ne baytul xaram waruñu ko tëj madina waruñu ko tëj waxuma la yeneen yi ci des waaw waaye moom kese la cee mënut dara mën na di sax naqar woowu ak mettit woowu moo ko yóbbu fii mu dem tey jii yàlla na ko yàlla yërëm te boole ko ci suhadaa yi kon nañu wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa nañ bàyyi xel taxawaay booba nañ bàyyi xel wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan kenn ku ne di nga wéet ak sa borom man de ma wéet ak moom bu ne ma la waxoon ca jumaa yaag tëji ga te teguwut fenn waaw njuumte loolu lan nga ca waxoon ma ne laajoon naa borom xam-xam yi waaye tontu nañ ma wala waaye tontuwuñ ma kon loolu ñu ngi koy def suñ diggante ak suñ borom defuñu ko nag ngir kenn gis ñu wala ngir suñ baat yëkkateeku dañ ne woon sax mbir mi dina jeex te duñ ci wax waaye dañoo dem ba sës rëkk doon ay dong nag amuñu xam-xam liñ man mooy laaj kon ñu ngi laaj loolu borom xam-xam yi bu fekkee ci yaqin lañ ko tegoon kon jumaa yi yëpp tëj na xanaa ndax ña fay julli ñëpp corona nañu bu fekkee nag ci njort lañ ko tegoon expérience bi li mu wane mooy mën nañoo julli te duñ dal comme niñ mën a nekk ci kër yi di lekk ka naan di jaxasoo ak suñuy waa kër di dem ca marché ba du dig ci oto yi buñ bëggee dem fuñ bëgg a dem di dem ca lu nekk fii ne lu ne nit ñaa ngi cay dem nit ñaa ngi daje fu ne waaw fu ne nit ñaa ngi fay daje buñ bëggee denc nit ku faatu dañu fay daje lu xew nit ñaa ngi fay daje
léegi lan moo tax léegi wala nag jàkka ak jumaa dara du tus peesewul dara ji réew mi xanaa ah loolu question la nañ ko xoolaat tegaat ko ci taabal ji la ci war ñu def ko waaw waaye Sénégal daa mel ni daal tëj jumaa ji ak jàkka yi weerante ci weeru koor daa mel ni daal loolu mooy diine ji te loolu moom boroom xam-xam bu ci loolu rek desee bu ñu yeboo kenn ku ne dem ak sa diine kon loolu ñoo ko ci wax di jégglu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu